bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baaraam bi nekk bës seen. kii nag dafa takkoon jigéen mu dem ba guddi gis lu doy waar waral mu daal di daw. histoire bi nag mi ngi xewee ci benn village bu sori. village boobu nag dafa doon dëkk boo xam ne bu rëy la lool. mu amoon xale bu góor boo xam ne mi ngi tudd Baay. waaye Baay moomu nag dëkk bi dafa amoon dex goo xam ne fa la daan dem di napp googu mu daan def bu musaana jël jën yi di ko indi ci dëkk bi di ko jaay. ba loolu waral saa yu nekk loolu la daan liggéeye waaye nag moom ay waajuram ñi ngi woon ci kër gi. waaye nag waajuram wu góor wi nga xam ne moo nekkoon ci kër gi doonoon mag moo xam ne dafa bari xam-xam lool te am lu mu xam. waaye doomam ji di Baay doon nit koo xam ne ku dëgër bopp la lool daanaka moom ay wax dugg ko. benn bis nag mu daal di dem fi nga xam ne moom mooy ci tefes gi mu doon nappe fekk fa benn jigéen ju rafet loo xamante ne taar bi doy na waar lool. mu jaaxle lool ci taaru ndaw soosu bi mu génnee mu naroon a dem waaye dafa daal di ñëw taxaw laaj ko ne ko ndax dafa bëggoon a xam turam. mu xamal ko ne ko man Sira laa tudd. mu taxaw foofu di waxtaan ak moom waaye bi mu ñibbee daanaka diiru guddi gépp ndaw soosu la fanaanee xalaat ndax daal ab taaram ak ab rafetaayam nee na bëggula mucc ci moom. ba loolu waral bu sa ëllëg sa ba mu ñëwee fekk ko foofu muy def comme activité yi nit ñépp di def daanaka mujj na am ay fan yoo xam ne da koy fekk foofu. ñoom ñaar ñu daal di dem ba nga xam ne mbëggeel dox na ci seen diggante. kii di Baay daal di bëgg Sira mbëggeel gu tar goo xamante ne amul benn àpp. ñuy dundal seen mbëggeel ñoom ñaar fenn fu nekk ñu fay gisante. ñu dem ba mbëggeel gi gën a xóot. ki nga xam ne moom mooy Sira daf daan fekk si kii di Baay ca seen biir kër. waaye Sira daka daan ki nga xam ne moom mooy Baay daka daan nëbbu baayam ngir ñëw gi nga xam ne jigéen ji mi ngi fiy ñëw ci biir kër gi ndax jàpp na ne kii ak taaram bi ak rafetaay gi mu rafet su ko baayam yëgee daat ko koy dàq wala mu génnee ko kër gi bu boobaa du ko neex te bëggul mu yàqal ko benn yoon. waaye dem na ba nga xam ne mbëggeel gi ëpp na leen doole ñoom ñaar ñu daal di wax wàllu ne dañoo bëgg a daal di sëy. waaye Malick ñeme koo wax baayam mu ne ko dama bëgg ñu xaar ba ci kanam tuuti nga muñal ma. ñoom ñaar ñu wéy di dund rek di dund seen dund gu neex. benn bis kii di Baay daal di indi Sira ca kër ga tombeek baayam daal di koy ñëw fekk ko fa daal di koy gis. bi mu demee mu xamal kii daan ne ko kii de bu ma ko gisati ci sama kër gi bu mu fi ñëwati mukk. teewul dafa daal di dëgër bopp. mu dem ba nga xam ne mbir yi ëpp na ko doole mu xamal baayam ne ko man nag jigéen jii moom laa bëgg muy Sira bëgg naa ko lool te bëgg na ma ndax ñun ñaar ca fee may liggéey lañ daan daje. baayam daat koy xamal ne ko su ma sañoon day doo dugg ci kooku te nag xam naa ci loo xamul te waxi mag du fanaan àll. waaye kii di Baay ne ko man day moom laa bëgg tey moom laa bëgg suba buñ ma ko maye moom laay sëyal. su ngeen nanguwut it man moom laa bëgg te nag kenn mënuma cee wax joo xamante ne dana ma ci jële. du baay du yaay du mag du rakk du kenn amul genn kilifa goo xam ne mën naa nekk ci dëkk bi wax ma luy tee ndaw sii nii ma takk ko. kii di baayam daan ne ko comme loolu nga wax bisimilah yaa ngi noonu ndaw si mi ngi noonu waaye nag fépp foo xam na nga fa jëm ak moom waaye boo ko takkee bu mu dugg ci sama kër gii nii. ndax fekk na jamono boobu moom mii di Baay di daan liggéey ci tefes gi waaye nag da ci daan am wërsëg di ci am xaalis bu bari. loolu taxoon Sira gis ko xam ne kii ku am avenir la. mu fexee def ay pexeem ba Malick ba ki nga xam ne moom mooy Baay daal di duggante ak moom. waaye nag rafet gi mu rafet mujj gi dem waa village bi yépp daal di yëg ne kii di Baay ak kii nga xamante ne moom mooy Sira dañoo daal di bëggante. ku ne naan Baay de soo gisoon jigéen ji nga xam ne moom lay bëgganteel
kooku day taar bi jéggi na dayo rafetaayu daal kenn mënula koo misaal. ba tax na ñoom ñaar ñu daal di jàpp seen bis boo xamante ne ci la ñuy daal di sëy ñu daal di koy wax ci dëkk bi yépp. fekk Malik bi mu demee baay bi mu demee ba mbëggeel gën a sori baayam ne ko foo xam na nga jëm ak moom dafa daal di jël ay bagaasam daal di dem wut feneen foo xamante ne dina fa mën a nekk mook xale bu jigéen bi. waaye nag dëkk bépp ñoom yëgle nañ li nga xam ne moom mooy ceetu ki nga xam ne mooy baay ak Sira waaye nag ñu wax ko ci dëkk bépp baayam dégg na ko ci dëkk bi waaye taxawul mu dem wax ci kii di baayam dara ne day takk xale bu jigéen bi. ñu daal di def ci dëkk bi seen ceet gu rëy gu neex goo xam ne defewu ko ci biir kër baayam feneen fa nga xam ne fa la nekkoon la dem daal di ko fay defe ci dëkk bi te fekk dëkk bi dafa doonoon dëkk bu mag a mag. bi mu takkee xew wi doon xew wu neex lool nga xam ne dëkk bi ñépp moom la ñuy coow kenn ku ci nekk daal di ñee ci rafetaayu Sira wi jigéen ñu bari ñee tamit kenn ku nekk daal di ñee baay ci rafetaayu Sira wi nii jigéen ñi tamit daal di ñee ki nga xam ne moom mooy Sira ci ki nga xam ne moom moo ko takk muy baay ndax fi mu ne nii gis nañ ne doon na ko am wërsëg te tàmbali naa am avenir lool nga xam ne foo dem ci dëkk bi jamono yooyu ñoom ñaar la ñuy waxtaane mu daal di koy yóbbu fi nga xam ne moom mooy këram waaye ñoom ñaar ñépp liñ daan gisante ak a nekk daanaka bëccëg la daan doon mosuñoo gisante guddi wala ñuy daje ndax saa yu ko baay mi mosaana xamal ne ko dafa bëgg a gisanteeg moom guddi gi daf koy xamal ne ko du mën a nekk ndax guddi gi du mën a génn du mën a dem fenn. waaye bi mu ko takkee ba ñoom ñaar ñu daal di dem ba ngoon gi daal di jàll ñu defar seen reer bu neex ñoom ñaar ba desul lu dul tëdd bu guddi jotee ñoom ñaar ñu daal di dem fatu ci biir néeg bi. bi ñu fatoo ci biir néeg bi nag kii di Malik daal di dem ci néeg bi fekk néeg bi dafa amoon benn salle de bain mu dugg fa di sangu bi mu duggee di sangu mu daal di sangu ba génn. bi mu génnee rek daal di yam ci lal bi mu gis lal bi daal di fees dell kii di Malik daal di jaaxle ndax li mu gis mu daal di yuuxu daal di ne Sira mu ne ko maa ngi nii tëdd daal di ne ko xanaa xamoo woon ne man jinne laa yaa ma bëgg takk ma kay ñëwal tëdd ak man. kii di bàyyi daal di fay dawe ak yaramu neenam def xelu metti ci guddi gi daal di daw fi nga xam ne moom mooy kër baayam ndax xam ne baayam ku bari xam-xam la mu daal di daanu ci digg ëtt bi daal di yuuxu yu metti bi mu yuuxoo baayam génn daat koy laaj mu nettali ko mbir mi nga xamante ne moom la xew te moom la daal di gis mu doonoon mbir mu yéeme lool baayam daat koy xamal daan ne ko lii dey man xamoon naa ko te bettuma woon benn yoon xamoon naa ne lu mu yàgg-yàgg di nga ñëw fii nii man mi sa wayjur te umpule woo ma benn yoon wax naa la nga dëgër bopp dem nga léegi gis nga. bi baayam di wax loolu rek mu daal di séen loo xamante ne moom baay daal di koy tiimaat mu tiite foofu rek génn daal di daw génn kër gi. bi mu génnee kër gi toog na lu yàgg ñëwul daal di dof nekk ci mbedd yi di def yaramu neen. ki nga xam ne moom mooy wayjuram daal di fexe def ay defakam ba kii di bàyyi daal di ñëw ci kër gi mu téye ko daal di koy faj ba mu wér mu yedd ko ci àdduna xamal ko ne ko su fekkente ne dangaa nekkateeg sa kilifa mu xam yow loo xamul te mu wóor la ne nit ku xam la teyit yàgg naa fi yàgg ci dëkk bi su ma la waxee dangaa war a diglu en tant que sa wayjur ndax mag de dina toog di séen lu sori loo xam ne gone du ko gis. kon lii liñ ci mën a jànge mooy bëri na nit ñoo xamante ne ñi ngi dugg ci ay mbir amuñu ci seeni ndigali wayjur tey dañ cay xam ñoom li nga xam ne gone xamu ko ca ñu wax la nga dëgër bopp daal di dem loraange daal di la cay fekk te fekk na wayjur du digal doomam dara loo xamante ne da koy lor kon képp koo xam ne am nga sa wayjur nanga ko fonk bul réeroo ak moom di diisoo ak moom lim lay digal nga koy xool bu baax di ca jaar ndax benn wayjur jàpp naa ne
du lor doomam di ko digal lu koy gaañ. kon histoire bi jàpp naa ne am na solo ci yéen di ngeen ko teewlu bu baax King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko teex te na tax ndax tax mu fax dox ba nax baa ñépp dégg nam